أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. mbokki daara Talaatul Haq, seen mbokk la seen taalibe Aboubacar Kane moo leen di fas yéene leen andil benn xasida boo xam ne mi ngi ko def ci sang bi Diop te muy Sayyidi Muhammad Diop At-Tijaani. di ko ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla guddal fanam ba lépp li nga xam ne nammal na ko diine ji nammal ko tariqa bi sa borom yàlla defaral ko ci barke sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. mu doon xasida boo xam ne bari xam-xam dugaluñu ci, ndaxte du aarud bi, du luga bi, du xikam bi, du bayaan bi, waaye nag wax dëgg yàlla sopp ak bëgg rek moo ñu ci dugal fa tabarakallahu. ndax am na koo xam ne bu la yàlla dajeek moom bu ko doon wër ci jamono, jàng ko ci téere yi di ko wër ci jamono mënoo koo gis, ba yàlla may la nga dajeek moom, am na ci loo xam ne boo ko doon dund sa dund gi yëpp di sabbal yàlla mënoo koo fay. loolu rek moo tax ñu ne kon nañu jël suñu xalima am wax yu ñu wax, ndax bind moom dafay des fa tabarakallahu. mu doon suñu barkeelu ci moom, waaye doon it suñu tëbb ci moom. xasida bi ñu ngi ko def ci baxru bu ñuy wax baxru kaamil, ndax ki ñuy way moo mat, moo tax def ko xaafiya boo xam ne xarfu qaaf la. xasida bi ñu ngi ko tàmbalee ci xazal. bu ñu waxee xazal mooy dañoo tàmm ci way, surtout booy woy nitu yàlla wala ngay woy ab yonent, bëgguñu nga jékki-jékki rek dal ci ki ngay woy, waaye dañoo bëgg nga am foo jaar. loolu moo tudd xazal, ñu koy wax métaphore ci tubaab. ñu ngi naan ali zikri daadin, moo nax toog di fàttaliku ku ñuy wax daad maa ngi ciy jublu àdduna ak bànneexu àdduna, ndax nitu yàlla yi dañuy faral di jël bànneexu àdduna di ko melal jigéen. manaan mu mel ne dafa am ku ma jàkkaarloo naan ko ali zikri daadin, moo tax toog di fàttaliku daad. ara moo tax may gis addumu a say rangoñ tu dafiqu muy sotti min muqlatayka bàyyeekoo ci say nagu bët, ci say bët. walil firaaqi ak it ngir tàqalikoog nga tàqalikoog daadu mooma tu arriqu moo tax ngay fog te wa nelaw. wa araaka ba tey gis naa la mu'tazilan ngay beru tasiixu yaa ngay yuuxu, yaa ngay xaacu min ad-dana ngir songo mooy koo xam ne mbëggeel daf koo jàpp ba amatul yaram. ba tey wa taxiibu ngay fàddu fil fayfa ca àllu mandinga ya, ka annak ngay mel ni rek ahmaqu ku wayadi, ku wérut. wa sumtu noppi indaka fa yow de junnatun, daa mel ne kaarange la, wa anisatun waaye daa mel ne sa wéetuwaay, sa wéttelikaay la. waaye wal muskiraati maa ngi lay gis yay mandiloo kasali ama ak àndandoo yu ban ya turaafiqu yow ñooñu ngay àndal sum toll nii. wala xadu te ci lu wér ataytuka dikkee naa la naasixan di la yedd yaa saaxibi, yow sama mbokk, yow sama àndandoo. lu tax wali tastafiq ngir nga xippi min xamri wuddin ci ndofuk cofeel goo xam ne, wala ci lëgguk cofeel goo xam ne boo ko toppee yuubiqu dafay alage. fala kam taibta ñaata yoon nga sonn li ajliha ngir daadu moomee. waxiyate moom daad allati mooy ki nga xam ne tafri dana dog, dana xotti fu aada murawidin xolu ki ñëw di ko sàkku
ba mu foog ne téye na ko watu faariqu mu tàqali kook moom. mu ne te law an safat bu màndu woon moom Daad maa amalat ka kon de du jëflanteeg yow xiyaanatan te pare woon pour wor la ci lan lay jëflanteeg yow bi jamaaliha ci di la wan ay taaram wa zakaiha ak ci muusam li tu fassiqu ngir nga bujjee nekk ab saay-saay topp ko. haa na ma ne anta léegi nag yow miskiinu yaa ngi nii miskin asirun prisonnier nga lil hawa ñeel sa bànneex wal xubb te ñëpp xam nañ ne sopp lil ushaaqi ñeel ñi nga xam ne ñooy woy sopp ya naarun safara la soo xam ne taxriku dafay lakke. waaye nag ma wax la ne fal baynu tàqalikoo daa feebar la lil muhibbi ñeel ki bëgg képp ku bëgg tàqalikoo ki nga bëgg feebar la. waaye nag wataaratan léeg-léeg tàqalikoo boobu yun ji dana musal minal laza ci safara ashaqiya ki nga xam ne moom moo texe yadi fayur faq bu ko defee ñu yërëm ko. waaw léeg-léeg am na koo xam ne boo ko bëggee tàqalikook moom mooy gën. bëgg ku baax boo tàqalikook moom feebar la waaye bëgg ku bon ku mel ne Daad mbële kooku moom xamal ne tàqalikook moom texe la. moo tax ma ni daaha bàyyi ko wama ak lépp la nga xam ne awlat ka min hamazatiha lépp la mu la digoon wala lépp la mu méngoo woon ci yow ci ay xeeti caaxaan bàyyi ko. watlub ta nga sàkku tabiban docteur maahiran bu aay watu saddiqu nga dëggal ko mooy sëriñ rek mooy ab sëriñ koo xam ne yashfi dana faj alilaka sak feebar bu ko defee tashtafi da nga wér min sixriha ca njabar bala Daad jabaroon. watu bashiran ta nga jonjoog ahlal muruati ñoñuk ñi amee sago ñoñuk ñi amee mbaax ñoñuk ñi amee kersa ndax loolu boo ko defee tasbuqu faaw di nga jiitu say maas. wala xadu te ci lu wér ba kayta jooy nga li zikri Daadin ngir fàttali ko Daad kese moo taxoon ngay jooy muhsinan di way njàq. innal bukaa gis nga nag jooy moom boo demee ba koy def innal bukaa niki jooy li zawil karamati ñi nga xam ne ñooy ñoñu teranga al yàqu moo gën a yey. ñooñu mooy ñan mooy qawmun aw nit lañu azimun jaahuhum ñu màgg dayo wa bi xubbihim te ñoom boo leen bëggee xub ci bëgg leen yoxfaa ci lañuy jéggale al usaatu mooy katu yàlla bi wa yahti ci lay ginde ko al mutazandiqu saay-saay bi génn ca diine. fahum ñooñe gaa ñooñu al imaadu ñooy potoya li kulli man ñeel képp koo xam ne talaba yaa ngay sàkku al ula kawe wa yasilu dana àgg al muridu kay wut yàlla bi isnihim ci seen digal wa yufawwiqu dana féete kaw. kaanu ñooñee nekkoon nañ nujuman ay biddéew lil wara ñeel mindeefi bal wala bokk zinatan ñooñu ñoo nekkoon taar ya lil aalamina ñeel monde yi. ñooñee jalisuhum ku toog ak ñoom laa yaqliku kooku ku toog ak ñoom du stressé jàmm rek lay am. ñooñooy ñan ñooy alaalimuuna mooy ñi nga xam ne ñoo amee xam-xam alaamiluuna di jëfe seen xam-xam almurshiduuna di gindee li kulli man ñel képp koo xam ne bi janaabihim ci seen wàll yataallaqu ci nga jàpp képp ku jàpp ci ñoom rek jub. waaw léegi nag comme ñii ñoo taxoon muy jooy mooy nekkatuñ fi moo tax may laaj man lii ana kan moo may ñeel kon bi shaykhin ci sëriñ man koo xam ne xawaa dana làq asraarahum seen mbootuk ñi ma tudd mbootuk nit ñu baax ñi mbootuk mag ñu baax ñi kookoo koy téye fi asrinaa ci suñu jamono. wa bihi te ci sëriñ boobee tataxaqaqu dana réaliser wu almunaam mboolem mbégte ya mboolem bébét ya. kookee yaslu bihi dana miisloo ku ñëw ci moom dana la miisloo an zikri aslaafin waris toog di fàttali ko ay mag di nettali ay mag wa an axbaarihim ak di nettali seen xabaar ya. koo xam ne wa bi nahjihi ci yoonam astadriqu moom lay sàkkoo yoon di ci dox.
koo xam ne daal boo ko amee soxlootul ngay fàttaliku Seydil Hadji Malick wala ngay fàttaliku keneen ak keneen ak keneen ndax am nga ko boo ko amee rek am nga ñooñu. sëriñ boobu nu muy mel mu ne shaafin koo xam ne day faj li amraadil qulubi njeel mbooleem feebaru xol yi bi asriha léppam wa bi nuurihi ca ci leeram yasaa ca lay doxe al murid bi al aashiqu kay aji sopp man sëriñ boo xam ne wasfuhu melokaanam law qisdahu boo ko nattale woon bi sifaatihim ci melok mag ña wa ulumuhu xam-xamam boo ko melale woon bi ulumihim ci xam-xamu mag ña la yuwaafiqu dafay dëppoo koo xam ne cheikhun sëriñ lay doon taqiyun amee melaw ragal yàlla maajidun amee teddange mutawaadiun di ko suufel boppam wariu di ko sàmm musilul xay yi di dindi bépp jéng-jéng barrun ku fees del ak mbaax saadiqu te dëggu man kii laay wër léegi nag fa rakibtu ma war ut naa sama waruwaay naxwa diyaarihim jëm ca kër mag ñañ daan tudd mutaxassisan ngir seet miraasahum seen ndono wara waaxixan ak ay xet astanciqu may xencu seen xet ya waaye ba ma fa demee fa wajattu fekk naa fa atlaalan ay kër yu ràpp waaw mooy ruine laa fa fekk kazanik noonu mutashabbihan ñu nirulu ak lan laa fa fekk wa kuduratan ak nëx-nëx filma ca seen ndox ya ca seen maarifa ba li man ñeel képp koo xam ne yatazawaqu yaa ngay mos boo mosee rek li nga xam ne lii wuute nag naanu waay mag ña fa ayistu ma découragé baada tafaqudin ginnaaw ba ma seetee ba ma watajawulin ak wër fu ne ma wër fa di wër sëriñ boobu zonnin di aji njortu bi annal qasda ne jubluwaay ba te mooy am sëriñ bu mel ne mag ñi baabun buntu la muxlaqu bu ñu tëj amatul xataa ba laqiitu ba ma dajeeg al xutba ba naasira diina naa ki nga xam ne mooy dimbali diine muxyi tariqi ki dundalaa tariqa koo xam ne bi nuurihi ci leeram yata allaqu ci la diineeg tariqa yépp di leere kooku mooy kan ma ni waxuwal xalifatu kookoy xalifa ci jamono ji li tijaani ñeer seen a cheikh faalaman na nga xam waxuwa kooku assabilu mooy yoon bi li kulli man yatatarraqu ñeer képp koo xam ne yaa ngi soobu ngir bëgg àgg ci yàlla kookoy yoon bi fu mu toll nii waxuwa kookee assalilu mooy doomu maana li cheikhina al fuuti omar ci suñu sang si omar cheikh omar al fuuti waxuwa kookee ad dalilu mooy tettal bi li kulli man ñel képp koo xam ne yatashawwaqu yaa ngi xencu yoonu yàlla waxuwal muna kooku de mooy mbébét bi bu dee mbébét mooy dajeek sëriñ kooku la waxuwal rida kooku mooy ngërmande bu fekkee sa mbébét mooy dajeek ngërmande yàlla àndal ak moom waxuwal ola kooku mooy kawe bu fekkee sa mbébét mooy am ay maqaama ci yàlla ak kawe àndal ak moom waxuwa kookee almalaazu kooku mooy wéeruwaay wi li kulli man yatarawwaqu ñeel képp koo xam ne yaa ngay bëgg a sell kooku mooy kan aani ki ma bëgg wax mooy Mouhamad Diop ki nga xam ne mooy habiba qulubina mooy suñu soppeek xol yudaa des na ko woowee nag bi sang bi nuurihi ci leeram nataabaqu ci la ñuy parfum woo ajaban yéemu naa li cheikhin ñeer sëriñ boo xam ne saytuhu lañu ko xam ci moom nashrul huda mooy tasaare njub te bilisaani ci làmmiñam fal xaqu dëgg daw man saa su nekk yantiqu ca lay waxee yaa qiblata zamaan yow mi nga xam ne yaay jubluwaayuk ñi mar fii zamanil waba ci jamonoog tartar jamonoog alkande jamonoog coono nga xam ne ndox amul yow yaay ki nga xam ne yaay jubluwaayuk yi mar yaa man bihi yow ka nga xam ne ci moom xat ci lu wér yahtadi dana ca ginde ko al mutaawiqu ki nga xam ne moo dëddu woon yoonu yàlla
anta allazi yow yaay ki nga xam ne aslaxta yaa réparé kulla mafasidin bépp yàqu-yàqu wa rafaata yow yaa yëkkatiwaat raayata diinana suñu drapeau diine li yu waffiqu ngir mu dëppoo àgg fa mu war a àgg. kam saalikin ñaata aji soobu nahjar rada yoonuk alkande anqaztahu nga xettali ko wa adallahu te fekk kooku réeraloon na ko mutashayixun koo xam ne da doon sëriñ lu di woote xam yàlla te xamut yàlla mutazandiqun bal sax koo xam ne xam yàlla am ci zindiq la ko yóbbee mooy woote maa di yàlla. kam zaifin ñaata aji xuur ci ay jikko yu bon xawaltahu nga soppi zahaban mu mujj nekk or lu koo xam ne ba muy ñëw ci yow daa xuur ci mbon nga soppi ko mu nekk or. wa kam mutaassibin ñaata aji parparloo law laaka bu doolu toog yow maa yatawaffaq du dëppoo mukk ak yoonu jub. kon yow mbokk mi indrum te ndéem yaa ngi sàkku ilmal qawmi xam-xamu gaaña ma la jundoon ci kaw yow saaxi fa baaya an jaayanteel ak moom wasmut nag ta nga noppi wa aari ta nga dëddu in attaque ndéem dikke ne la munaafiqun ku ab naafiq koo xam ne day jax-jax. yaa cheikhana yow suñu sëriñ inni naka man bi jaaxika ci sa barke abtaxi maa ngay sàkku naylal maraami akub lépp lu may mbëbët waaye maa ngay sàkku walil huda ci njub atasaabaku ma ci ñëkkante rek dootuma ñëkkante lu dul ci njub. wal am na maa ngi sàkku sécurité min salbin ci ñu salbu ma ci ñu génnee ma ci yërmande yàlla wa min faqrin ak ci ñàkk wa min kibrin ak ci rëy wa min xasadin ak ci ku iñaan wa min man yafsuq ak képp koo xam ne rek ma ngay bëgg a wàcc yoon. waaye maa ngi sàkku maarifan ay xam-xam ci wàllu yàlla maratiban ay martaba ci wàllu yàlla wa fadailan ak ay ngëneel ci wàllu yàlla wat mun ta nga garanti ma wat mun liyal arzaqa nang ma garanti wërsëg laa atadayaqu bu ko defee du ma amee xat-xat du xat-xatu xol du xat-xatu àdduna. yaa rabbi yow yàlla yow sama borom ijma na nga dajale shamla ummatina suñu mbiru xeet wi ala yadi cheikhina ci suñu loxo yàlla na nga dajalee mbiru xeet wi mu nekk benn ci loxo suñu sëriñ bu ko defee fa sufuufana suñu sàppe yatanaasaqu daal di rangele wu. wastur lahu nga sutural ko sitran jamilan mbalaanuk sutura nga wax mihi ta nga aar ko an xaasidin walis ab kiñaan ku iñaan fatalin te muus waman ak képp koo xam ne yata abbaqu ma ngay bëgg a weddi ak di contre yoonu mag ñi wala yoonu yàlla. summa salaatu ginnaaw nag julli ala nabii ci suñu yonent wa alihi ak waa këram wa saxbi ak saxaaba ba hum ñoom ñi nga xam ne li diini ñeel nañu diine ruknun ak ponk faa'iqun bu féete kaw lépp. maa qaala feeg ma ngay wax abdum jaam maa di xan di tagg li xabibihi ñeel soppeem ali zikri daadin moo nax fàttaliku daad ara moo tax may gis addu mu arangoñ yetu dafiqu muy sotti. kon fa tabarakallahu qasida baa ngi noonu ñu ngi ko pare woon bésu àllarba di fukki fan ci weeru août tombeek fukki fan ak benn ci weeru muharram. yàlla na sama borom yàlla nangu qasida bi yàlla na ko yonent bi nangu yàlla na ko Seydi Cheikh nangu waaye it yàlla na ko ki tax ñu def ko nangu ko bëgge ko fa tabarakallahu. ñu ngi jéggalu bu baax ci guddal bi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.